mais enveloppe baa ngi nii 200 000 laa ci def pour sa njëgu xaru tabaski quoi. alhamdulillahi rabbil alamin ni nga seddalee sama xol bi yàlla na ko yàlla seddalee sa xol bi yow daal foo tollu del wax amin moo fees. waa amin père. léegi moom comme am naa njëgu xar bàyyil ma ñëw léegi dem lijjanti ji ko mais xoola suba jaaral kër ga maa la invité añ. waa incha allah papa Suluxu. dem naa booy ciao. cëy moom da day daw rek. taxawal yow. koo naan taxawal yow. sa morom la. tëjal sa làmmiñ da nga am lay wax yow. damay toj sa bopp bi nga dee dem alaxira. alaxira. waa noppi naa. moo gën si yow de ak sa ndel bu ngand bi. waa waxal loo may dee damaa yàqamti. doyuma la dara. lan moo nekk si enveloppe bi laa la wax. enveloppe bi dara nekku si. xoolal bul ma fontoo de. lan moo nekk si enveloppe bi laa la wax. boy enveloppe bi soutien la. suñu daayira bi ñooy joxe ay soutien. waa nice kon. man dama bëgg ay affaire jaamu yàlla. jox ma soutien bi dinaa ñëw. dangaa bëgg affaire jaamu yàlla ba pare ngay ko jaate. yàlla bëggul lii de. góor gi li ngay wax waxuma ko de. jox ma enveloppe daara bi laa la wax. non bii sama enveloppe la sama tur moo si nekk. xaaral naa la laajal gars yi sa mbos. noo tudd sax yow. indil enveloppe bi balaa may dama lay rey de. waa am. way sama ndey génn leen yóbbu na sama ñeent fukki junni. wayaayooy bàyyi leen ma damay xaru bàyyi leen ma yóbbu na sama njëgu xaru tabaski sama bélier. Ndumbe ma femme génneel dëxin bi damaa xiif. ban dëxin mi jaay. waxoo ma woon ma këpp dëxin bi. yaa ngi ñëw yow ma jënd ginaar. tu parles trop Ndumbe ana añ bi ana dëxin bi. mi jaay këpp naa ko. hey yàqu naa. tànnkatu dàll si ay carax lay mujjee. aw ma ginaar et j'ai perdu mon dëxin. moo waay yow Suluxu kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yu bees génnati la de. waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de. ñaari livre Suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil. bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension. ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Suluxu di coloré Suluxu di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen. kan nga bëgg coloré yow. je veux colorier Jackson Birumafé. Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. moi je veux colorier le Tiaya de Suluku. yow Tiaya Suluku nga bëgg colorier. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen.